asalaamaaleykum wa rahmatullah daleen rek jàmm ci suñu chaîne ci benn vidéo bu bees boo xam ni ñu ngi ci bëgg a expliquer xam nga ni TikTok bi ma nekk léeg-léeg nga seetaan fi ay vidéo yu am solo yu jàll ca ginnaaw dootoo xam fan nga koy fekk te di nga ko soxlawaat ndeysaan dootoo xam fan nga koy fekk parce que TikTok nag bul fàtte ni historique bi dafa xaw a jafe gis waaw dafa xaw a jafe gis waaye tey incha allah soo àndeek man ba vidéo bi jeex di nga découvrir naka ngay xoole vidéo yu passé fii ak 7 jours ci TikTok naka nga koy gisee nga mën koo télécharger wala nga mën ko seetaanaat incha allah léegi benn affaire bu ndaw laa lay ñaan su fekkee bokk ci bouton bii nii s'abonner gi comme ça nga bës cloche bi pour bépp vidéo bu ñu jotati rek bépp vidéo bu ñu defati rek nga mën ci jot incha allah léegi loolu pour nga am ko yomb na maa ngi lay ñaan rek nga suivre vidéo bi concentré wu ci bul avancer bul arrière toppal vidéo bi du début à la fin bu ko defee incha allah da nga comprendre lépp incha allah. voilà ewe ñu dem après intro bi dinañ la expliquer lépp incha allah. asalaamaaleykum voilà kon ñu ñëw ci astuce bi boo duggee TikTok. affaire bu yomb la boo duggee TikTok xam nga TikTok xoolal suuf gi am na lu mat 5 options boo tàmbalee sa gauche deuxième option bi la mi ngi nii fi ma encercler boo cliquer ci kawam mu génn mu indi la ci interface bi bu la indilee nga ñëw ci barre de recherche bi mi ngi nii ma kii voilà mi ngi ma teg barre bi boo bindee li ngay bind léegi nag loo fi bind benn point rek nga fi bind benn point moo defee benn point nga lancer recherche bi boo lancer recherche bi nga xaar ko mu génneel lii tableau bi la lay génneel après bu la génneelee lii fi ma teg flèche bi nii nga cliquer ci kawam boo cliquer ci kawam mu génneel la tableau bi encore nga ñëw fii nii vidéo regarder gis nga mooy bii nii bi ma encadré ak bële ma encerclé na le voilà vidéo regarder 7 derniers jours voilà fii ba 7 derniers jours da ngay mën a gis vidéo yi après nga coché fële na le boo ko coché nga ñëwaat fële ci kaw voilà fii nii ci kaw appliqué jooju noonu nga cliqué ci kaw appliqué ji boo cliqué ci kaw appliqué ji mu génneel la voilà vidéo yaa ngi nii vidéo yi ma seetaanoon ci semaine bi yépp mi ngi nii gis nga vidéo yaa ngi nii yépp nga xam ni yu am solo la su ma neexee télécharger su ma neexee seetaanaat ko kon loolu moo nekkoon vidéo bi defe naa su fekkee vidéo bi neex na la nga bës j'aime bi ngeen mën a fàtte commenter yi ak encouragement yi def seen njàppale ci chaîne bi incha allah bu ko defee ñu gën a sawar ci liggéey bi di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen topp vidéo yi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullah jaa ngeen jëf.